tus na. waaw xam nga Balla Gaye Siteu moom nag dëgg yàlla man ni ma koy jàngatee lenn la Siteu moom gëm naa ne su taxawee bëre mooy avantage am daaw bi pour man parce que tey jii li man Siteu su ma ko indi woon muy bëree Balla Gaye dafa naan ko bëreel ni Boy Niang bëree Balla Gaye mooy lan fexeel nga jàppante Balla Gaye su defee benn action rëccal si loolu nga jéem a tànn sa action parce que Siteu mooy gën a oyof Balla Gaye comprendre nga mais moom su bëggee bëree Balla Gaye ay arrière kon noonu mu tegal ñun Modou Lo bon Balla Gaye dina ko daan parce que lu tax Balla Gaye di ko daan Balla Gaye dañoo nekk ñoom genre mbër yoo xam ne soo leen bëggee daan faaw nga nax leen ñoom ci liñ bëgg a def ci peese boobu nga leen di tegal mais peese yooyu soo leen ko tegul nga bàyyi leen ñu demee seen xel mënatoo leen a daan Balla Gaye genre mbër boobu la moo tax Siteu man pour mu am sens lamb jooju vraiment man affaire bi daal pour man daal 5% ak 95% la man noonu laa ko jàppee man dëgg yàlla lamb nag lu ne mën naa lamb moom lu ne mën naa mais Siteu man gisuma ne contre Modou Lo tamit loolu lañ doon wax de te. xam nga contre Modou Lo yow am na lu ma la waxoon fii ba mu fi duggee nee naa la Modou Lo Siteu gars yi xeex nañ Siteu mais Siteu mën naa sonal Modou Lo boobu maa la ko doon wax nga ne ma lu tax ma ne la Modou Lo buggul kuy bëri Modou Lo soo seetloo ci làmb ñi ko bëreel ñëpp dañ koo sonal ku dul Eumeu Sène rek la bëreel daal Modou Lo Balla Gaye ba mu bëree moom da koo daal Bombardier Gueye ba mu bëree moom da koo daal Baye Mandione ba mu bëree moom gis nga ko da koo sonaloon Siteu mi ba mu bëree moom da koo sonal Siteu gaal daw na mais énervé loo na Modou Lo parce que foofu mi doon na bëree Modou Lo su bëggee dóor dina dóor su bëggee daw su paree su bëggee jàppante dina jàppante Modou Lo ci ñeme boobu mu ko ñeme moo sonal Modou Lo mbër boobu la Modou Lo mbër bu ko ñeme di ko sonal donc mën na laa daan mais di ko sonal comprendre nga différence boobu nag la am ak Balla Gaye su ko Siteu bëggee daan Siteu day def stratégie bu Boy Niang tegoon mooy lan tànkam bi da ngay teg du fas yéenewul arrière Balla Gaye su Balla Gaye day ñëw far ko su ñëwee arrière yow tuuti bàyyi ko moom mu def action yooyu nga aarale ko Eumeu Sène ba mu ko bëggee daan noonu la ko def Boy Niang mi ba mu ko bëggee daan noonu la ko def waaye Balla Gaye képp ku ko bàyyee xelam mu diriger la dalay daan ak koo mën a doon boo ko bàyyee xelam moom bu diriger la dalay daan parce que moom mbër boobu la quoi